bu demee ba ñëpp jàpp ni war naa moom boppam war naa noppalu ndaw xuma la retraite waaye weesu na largement l'âge de la retraite mu continuer ci combat politique dans le sens noble du terme mooy du ko jonguur du fal leen ma waaye lépp luy xalaat buy defar Sénégal buy rafetal luy gis kenn moo ko jiitu loolu dafa wane désintéressement don de soi pour la patrie ñu war ko jox exemple xale yëpp. dama fas yéene woon tënk rek ndax jàpp naa ni buñ ko waxee nii ëmbe na lépp waaye protocole baa ngi insister pour ñu tënk ci kàllaama tubaab ma essayé ko tënk ci ñaari civil nous sommes là pour accompagner et prier pour le repos de l'âme d'un des plus illustres fils du Sénégal, en l'occurrence notre papa, notre ami et notre modèle, Ahmadou Makhtar Mbow. Je suis là pour représenter son Excellence, Monsieur le Président de la République, qui, comme vous le savez, se trouve hors du pays. Il aurait été là lui-même si cet événement l'avait trouvé à Dakar, mais il m'a chargé de transmettre ses sincères condoléances à la famille éplorée et surtout de les informer de son intention de venir présenter ses condoléances à la maison mortuaire dès son retour à Dakar. Nous venons de perdre un illustre fils du Sénégal et de l'Afrique, un des plus dignes fils du Sénégal et de l'Afrique, un exemple à tout point de vue, qui a consacré toute sa vie à se battre pour la construction d'un modèle aussi bien de développement qu'un modèle sociétal pour son pays, le Sénégal, mais qui s'est battu toute sa vie pour faire rayonner l'image du Sénégal à travers le monde. Et il a réussi à le faire en se hissant brillamment à la tête de l'institution qui est l'UNESCO et en devenant ainsi le premier Africain et le premier Sénégalais à diriger une institution internationale. Et cet homme que nous avons perdu, c'est une grosse perte. Nous ne pouvons que nous plier à la volonté divine, formuler les prières les plus ardentes pour le repos de son âme, pour qu'il soit parmi ceux que Dieu, dans sa miséricorde, accueilli dans son paradis céleste, et nous associer à la famille pour partager la douleur qui est la vôtre, et surtout pour réitérer nos encouragements à subir cette épreuve qui découle de la volonté de Dieu, mais à la subir avec stoïcisme, avec endurance et surtout beaucoup prier, énormément prier pour le repos de l'âme du défunt. Je vous remercie pour votre aimable attention. teewal fi jaww bi ci turu gouvernement bi ma jiite ndax Ahmadou Makhtar Mbow nitu gouvernement la ndax nekkoon na ministre kon xam na gouvernement xam na état teewee fiit ci turu acteur politique bi ma doon yàlla boole ma ak moom ci li ñu tuddee assise nationale ma amoon ci cër bu njëkk en tant que syndicaliste waaye dellu si waat fekk ko biir këram mooy pour signer waat charte boobu en tant que président de parti politique waaye teew fii en tant que jullit ndax jàngal nañ ni bokkoon na ci li jullit amal moroomu jullitam ci am mooy bu fi jógee nga fekkee fu ñu koy defaree fu ñu koy jullee gunge ko kon wax bi du gudd ndax jaru ko témoignage yi ci jot a jàll wane na dimension wu Ahmadou Makhtar Mbow wane na dimension wu étatique am ndax koo xam ne nekk nga député nekk nga ministre kenn waxatu la luy état te servir nga sa réew waaye témoignage yi wane na dimension scientifique am ak intellectuelle am wane na it dimension panafricaine même su dee waxuñu ko ci témoignage yi ndax bokk na ci membre fondateur yi taxawaloon la fédération des étudiants africains noirs en France te loolu def ci woon xàjj ak seen lépp lu fay woon africain rek wane na woon ko ci kuréel boobu
wane na it dimension internationale ndax defe naa su dul bu njëkk ñu njëkk ci ay africain waxuma la sénégalais boo xam ne jiite na kuréel boo xam ne kuréelu àdduna wërngël këpp la bokk na li gën a may fit sénégalais yi ba tey organisation internationale boo jël dafa mel ni sénégalais yi ñoo ko ëpp moom li mu doon précurseur damay wax précurseur précoce bokk na ci li gën a may fit sénégalais yi kon jëmm ju mel noonu bu fi jógee perte bu rëy la ci Sénégal perte bu rëy la ci Afrique perte bu rëy la ci àdduna waaye nag yàlla mooy borom dogal te may na ko loo xam ne ñu ngi ñaan ñun ñëpp ngay ñëw ndax dund na ci lim ci ay at loo xam ne néew na fii ci Sénégal nit dund ko waaye teewul yàlla saa su ne tey la rek tey la saa su ne jeex na rek jeex na ñu war a dénkante ñun ñëpp bàyyi di jiital njaboot bi di leen dénk muñ ndax xadis bi mu wax mooy bu nit bàyyi ko mënuloo ko dara doo ko jox mu lekk doo ko jox mu naan doo ko dëkkal waaye ñaara bi des mooy muñ ak ñaanal kon ñuy dénkante ñun ñëpp muñ di ko ñaanal yàlla woyofal suuf ci kaw yàlla boole ko ci borom këru barsax yu yaatu yi mu jàkkaarloo këram ci aljana yàlla. Le Sénégal ne fera pas mieux. On a posé les problèmes. C'est un questionnement pluriel de l'ensemble des problèmes que le Sénégal a vécu. D'ici 50 ans, on ne fera pas mieux. Moom nag moo ko inspiré. Investir toute son expérience internationale. Il a eu 2 mandats de 7 ans au niveau de l'UNESCO. Avant, il était le directeur adjoint. Donc, il a fait une vingtaine d'années sur un problème qui est notre problème essentiel, le problème de l'enseignement. C'est l'expert numéro 1 à travers le monde. Yàlla nag jagleel na ko mu def fa liggéey bu rëy a rëy. Ban héritage la jeunesse Sénégal mën a profité ci. Jeunesse Sénégal lan la mën profité d'abord les conclusions des assises. Il faut que ñu jàng ko ba pare moom lu mu liggéey si wàllu enseignement waaw liggéey bu rëy bind na ay téere bàyyi fi surtout sur l'histoire de l'Afrique avant kenn daaw ko jàngale ñun suñu génération waaye moom xam na ni rek affaire bi yëpp fii la nekk jeunesse bi foofu la mën copier si moom xam ni ko mel na moom yàlla moo nu ko indiloon mu liggéey bu rafet nag képp ku ko jege xam nga ni liggéeykat la woon yàlla nag barkeel dundam parce que 103 ans ce n'est pas un jour daf ko indi woon fii am mission boo xam ne bii moo taxoon mu ñëw fii li ñuy naan yàlla rek li yàlla wax moom lañ koy ñaanal tey ne sama gars ñi suñu accès sama kanam li may jëkk def mooy dawalal leen seen film si àdduna suñ ko dawalalee ñoom ñu gis ni yiw rek la ñu nekkee woon si àdduna te moom mi yiw rek la nekkee woon si àdduna mu ni dañuy boot seen loxo yéeg si àjjana yi gën kawe waaw yan naka yàlla defal wujuhun yawma izin naima li sa'yiha radiya fi jannatin aliya la tusma'u fiha laghiya fiha aynun jariya fiha sururun marfu'a yan naka yàlla defal wala li sa maam si Hajj Maalik way ni inal jinaana ala tazyini yawma qudumi ruuhi tarika dunya ala zulami ne yonent bi mu jógee fii di wuy ji boroomam ñi nekk si kaw suuf ñoo am lu leen naqari waaye ñum doon fekki àjjana xam nañu kii ñëw kan la mooy gën gi mindaafan ñu lal ndesi peinturaat mur changer fauteuil changer tapis pour gàttandu ki nga